di leen jéggalu ci kàddu yi muy yëkkati ndax samay kilifa ñoo nekk ci jotaay bi. bu ñu nuyoo suñu baay Maodo Diop nuyu suñu baay Serigne Mouhamadou Sy nuyu suñu maam soxna Fatimatu Sy nuyu suñu bàjjan soxna Abibatou Ba nuyu soxna Bousso Diagne ne nuyu ñun ñi nga xam ne ñoo koy jottali ne suñu loolu dañu ma ko ne ñuy suñu mag di suñu lépp Oustaz Mor Seye ne da nga baax rek woyof lool waaye kilifa nga macha allah ne ñu ngi lay nuyu bu baax bu ñu nuyoo suñu bàyyi Mouhamadou Sy nuyu suñu maam soxna Faat Sy nuyu nañu fondation Mame Fawade Wele gi yëpp ak seeni njaboot di nuyu ñii nga xam ne ñoo doon tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nuyu presse bii nga xam ne ñoom la ñu àndal ak ñi ñu fi fekk muy Wilane TV Ajdad TV Louga TV ak ñi ñu ko àndal ñëpp Abdou Aziz Ndiaye TV di nuyu waa Action Daara ji di nuyu mbokk dëkkandoo yi di nuyu suñuy mbokki bopp di waa kër Maam Borom Touba ne ku ñu fàtte ci nuyoo bi rek na nga ñu jéggal ndax amoon nañu yéene yu tudd turu ñëpp ne bu ñu la tuddul ci suñu làmmiñu bopp itam tudd nañu la ci suñu xol ndax seen taxawaay bu rafet yal na yàlla fayanteeg yéen yiw ñu bari bu ñu xamee yoonu gaaya tey grâce à soxna Asiyatu Sy ñu bari dañu ko doon dégg rek waaye xamuñu ne maam Cheikh Al Hadji Malick foofa la ganee àdduna te maam Fawade Wele ci suuf soosu la tëdd muy gaaya maam Alfahima Yoro Wele mi nga xam ne moo yoru ndénkaane gi foofu la tëdd ne bi ma sosee fondation bi chaque année li muy yóbbu ci ay kaar kenn xamul nu mu toll moo tax chaque année maam Alpha Sy suñu sëriñ di suñu lépp dafay faral di wax ne fondation Mame Fawade Wele suñu génnee ci tànt bi kenn dootu fi des ndax mbooloo mi bi soxna Asiyatu di indi ne waxuma ko ngir soxna Asi daa nekk sama wayjur déedéet waaye nag dafa nekkoon jàmbaar moo tax li may nekk doomam ma naw ko ngir jàmbaaram ndaxte macha allah dama naan soxna Asiyatu Sy yéeg na oto ngir yaatal liggéeyu maamam yéeg na sareet ngir yaatal liggéeyu maamam yéeg na avion ngir yaatal liggéeyu maamam yéeg na gaal ngir yaatal liggéeyu maamam nee te loolu dara mënu koo fay ndax jamono jii ñu toll loolu rek la ñu soxla nee du ay wax kon nag sama yaay ju tedd jooju su ma woowee fekk boobu Serigne Mansour borom daara yi nee na ko juróom benn weer la ñuy rawante ñoom ñaar ñu nekkoon ay xarit lool ba ñoom ñaar soxna Asiyatu Sy ak Serigne Mansour borom daara ji ñoo bokk bisu anniversaire le 15 août la ñu gane àdduna ñoom ñaar ñëpp Serigne Mansour 1925 soxna Asi 1960 Serigne Mansour borom daara yi wax doomam soxna Asi da nga maa nuru ba nuru ma ni may solo boo doon góor kon du ma jooy dara nee sànq ci oto bi rek bi ñuy ñëw ñu ngi koy waxtaane soxna Asi dafa ñeewantu woon xalifa bi borom daara ji ba ñeewante ay njabootu bopp mu xaddam yi lu nekk la leen daan defal Baye Maodo Diop mii seede la ci di yëkkati ay dund di yëkkati xaalisam di leen ko defal ndax bëgg gi mu bëgg Serigne Mansour borom daara yi lu mu ko mës a ñaan mu defal ko ko kon loolu nekk na loo xamante ni nii looloo waral cëram boobu tax ba mu génnee àdduna ñu tëral ko ci wetu baayam ndax sëñ Mansour daf ko ko waxoon
Pikine la ko waxee suñu kër. Pikine lañu toog ci suñu kër sëñ Mansour wax ko ko. sëñ Mansour ne ko Asiyatu waay ñaanal ma gudd fan. ndax yow Asi yaay sama Fatimatu bintu Rasul. su ma génnee àddina juróom benn weer nga fekk si ma. te noonu rek la demee. ndax sëñ Mansour dafa génne àddina décembre 2012 soxna Asi génne àdduna juin 2013 muy juróom benn weer. kon nga xam ne loolu lu yéeme la. ndax ñun nitu ordinaire nii buñ newoon juróom benn weer moo leen dese ñu dof. waaye soxna Asiyatu Si boole ko ak philosophie boo xam ne boole ko ak teey ak dal goo xam ne boole ko gëm yàlla ba pare gëmit li ko bàyyam waxoon. ndax sëñ Mansour borom daara ji mës ta wax soxna Asi luy dañ ne bi mu desee une semaine juróom benn weer yi bi mu desee une semaine daf ma woo ne ma soxna Umul Xayri Si indil big indil fëy ne booba xaw ma woon ne man maay bind testament wa fondation Mame Fawade Wele la njëkkee. ne mu ne ma li may njëkkee li ma lay defal testament li ma ci gën a ñor mooy fondation Mame Fawade Wele. mu ne ma bindal date bi nga jox ma signé ñu waxtaan maag moom ci fondation bi lu sore mu door a tàmbali li mu bëgg ci gannaaw nangam nañ ko def nangam diw nañ ko jox diw daal di waxtaan ba mu rafet waaye sama xol tooy ma jooy mu ne ma soxna Umul Xayri bul jooy xanaa du su ma fi nekkatul yow yaa war a gérer fondation bi. waaye boobu li muy wax diis na ci man diis boo xamante ni metti na waaye taxul sama xel dem ci dee. nee waaye nag ma xam ne Serigne Mansour borom daara yi du waxantu. moo tax ba ñu ko fekkee macha allahu taala ci morgue bi ma xam ne la mu waxoon rek loolu la ko yàlla defal. ñu fekk ko ci melokaan boo xam ne melokaan bu yaakaar la. waaye nag jullit du naagu jëf si. nañu jaamu yàlla. ne sama doomi bopp bi ma tuddee soxna Asiyatu ñaari at ak genn wàll la am. ne ndeysaan dafa jàngi ji woon jóge ca jardin ba ñëw démb di ñu waar te ñaari at ak genn wàll la am. naan oustaz nee na ñu jaamu yàlla te ñu maandu. yàlla amul papa amul yaay amul doom moo sàkk asamaan moo sàkk suuf. te bi muy wax loolu am na suñu ñaari wayjur yoo xam ne dañoo ñëwoon ziar si. booba ñi ngi waaj a julli juma waaye ñi ngi toogee nale xam naa boobu ñoom ñi ngi ci waxi àddina. waaye bi ñu tourné dégg soxna Asi bu ndaw di wax loolu ñu daal di defaraat seen toogaay nag daal di ne xaa ñu dem jàpp te dem julli nag. kon nag ñun war nañoo yedd suñu bopp balaa ñu ñuy yedd ndax li xew léegi ci jamono kenn xamu ko. saa yu ñu génnee benn variant ci corona bi ba foog ne corona bi leen mu jeex beneen ñëw. kon war nañoo xoolaat suñu bopp ku tiitul doo nit ndax xamaluñu suñu bopp dara. maa ngi koy wax sànq ne nañu téye làmmiñ yi. soxna Umul Xayri Si ne man mii sax daf may dal. des fois ma dégg loo xam ne ci sama bopp man sax yëguma ko. allahu akbar kon nanu bàyyi xel sunu ay diggante ñu joxante loxo ñu bàyyi parparloo gi loo xam ne ci biir kër gi la moo xam ci biir kër gi la wala ci tariqa yi. ndax sànq maa ngi naan soxna Asiyatu Si bu Serigne Mansour ak Serigne Moustapha Mbacke bu sëñ dan xariloo ñoo bokk benn yaay. kon nga war a xam ne nekk benn nag jot na. yenn saay nga dem ci benn bërëb
jàkkay Tijaan. ñu ne la jàkkay Tiijaan jàkkay Murit jàkkay Laayeen waaye ndax am na sëg boo xam ne dañ la naan fii sëgu boo xam ne dañ la naan armeer yi armeeru Tiijaan la wala armeer yi armeeru Murit la leneen. wala armeeru leneen la waaye dina am du ñàkk ñu ne jullit ak catholique. waaye nag du ñàkk ñu ne armeeru jullit ak armeeru catholique Fa la yam. foofu la yam waaye ñun ñoo si yokk lu ne. waaye ñun ñoo ci yokk lu ne moo tax ñuy gis lu ne. moo taxit ñun ñooy gis lu ne kon nag nañu tuub dellu si. soxna Umul Xayri si ne ñun waa fondation bi kuy dégg sama kàddu jot nañu tuub dellu ci yàlla ñu téye fondation bi suñu. te ñu téye fondation Mame Fawade Wele gi suñu fukki loxo te xam ne ndono la. te xam ne lii ak ndono la boo xamante ne mag ñi dañ ko bëggoon lool. boo xamante ne nii mag ñëpp ci d'accordoon te dañu koo bëggoon lool soxna si am si ndigal. soxna Asiyatu si donte maamam moo ko gént ne ko liggéeyal ma teewul da cee am ndigal jëm si bàyyam seen moom. bi mu yeewoo ci gént gi daa jubali ci bàyyam Serigne Mansour borom daara ji mu ne ko jox naa la si ndigal waaye dama si sa bàyyi sëñ Abdou. Serigne Mansour ne ko jox naa la ci ndigal waaye balaa ngaa tàmbali liggéey bi demal ci sa baay Serigne Abdou nga nettali ko gént gi bàyyi sëriñ Babacar Si Mansour. boo fa jógee demal ci sa baay Serigne Babacar Si Mansour képp ku kilifa bu nekk ci njaboot ak bépp kilifa boo xam ne njabootu Cheikh Al Hadji Malick la nga seeti ko. demal nga seeti ko man tamit bu mu génnee àdduna ne sama yaay ji bu mu génnee àdduna man tamit ma ni dem naa seeti leen ñoom ñëpp. man it fa sama yaay jaaroon fépp jaaraat naa fa ndax bëgg loolu. ndax bëgg loolu koy liggéey. suñu koy liggéey mu ànd ak ndigal moo am solo. ndax ndigal rekk moo am solo nañ góorgóorlu. soxna Umul Xayri si ne kon nañu góorgóorlu te jéem a fexe fondation bi nekk qualité. te jéem a fexe fondation bi daa di nekk qualité xëy na ñu naan lim bi nangam la ak nangam amul solo. xëy na ñu naan fondation bi nangam la ak nangam la di ko lim amul solo waaye li lay xaay gi. waaye li nga xam ne mooy laytaay gi naa si naan qualité moom gën a quantité. li soxna Asiyatu doon wax naan qualité moo ba gënal quantité mooy da doon fexe jigéen ñi jàng. mooy da doon fexe jigéen bu bokk ci fondation bi nga jàng xam sa diine xale yi noonu. xale yi noonu ba groupe yi ñu ubbi. ba groupe yi ñu ubbi macha allah dafa may. macha allahu taala dafa am ay ustaas yuy jàngale ci biir groupe bi na aussi ay daara maam fa war. bari na aussi ay daara Mame Fawade Wele ñu bàyyi si xel. kon loolu ñu bàyyi ci xel gën a bàyyi xel tout tànk. ñu gën a bàyyi xel tout tànk yu ndaw yi beneen bi tax mu naan qualité. beneen bi tax mu naan qualité mooy liggéey. mooy liggéey man mii sax ne man mii sax bu ma fekkee may jaay. bu ñoo fekkee may jaay ne soxna si looy def. ñu ne soxna Umul Xayri looy def nii ma ne leen jamono moo ko. ma ne leen jamono moo laaj liggéey looloo taxan soxna si daan def ay finance. looloo tax soxna Asiyatu si daan def ay financement ngir bëgg daayira yi liggéey te loolu ñu ngi si. te loolu ñun ñoo ngi ci bu ñu paree li ñuy waxtaan. ne ñu ngi def ay waxtaan yooyu ñuy def ak réunion yi bu ñu ci pare su paree incha allah di ngeen jot seen. insha allahu taala yéen waa Louga di ngeen jot seen wàll ndaxte kat léegi kese naxul béy ñu jàppalante. il faut que ñu jàppalante bu ne. ci boor bu ne ñoo ngi jéggalu nag bu baax ci kaddu yi di leen gën a ñaax di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf